من بني ديبان انزارا اسكي الله
الله وفي الجنة من شارة سلم من إن الذين إلى عشر سارة إلى عشر سارة إلى عشر سارة قد قصدوا ديارة فارق دارين أوزارة يا رحمن بري الله يا رحمن يا رحمن بري الله يا رحمن يا رحمن بري الله يا رحمن يا رحمن يا رحيم رب بما يزرع لنا غرف جاء بجاء احضر من لا يغر لجا من رب كريم لا شريك له والشدر اليوم نورا زاد الملا محمد صلوات الله من شر من قرآن أخرى أمة المصطفى ما قل رسول الله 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 أمة المصطفى أمة المصطفى أمة المصطفى أمة المصطفى أمة المصطفى أمة المصطفى والنور جرنا
النار قلبي لوى في كتاب الجسم شكرا قلبي لا في كتاب الجسم تكرار يلوب جسمي ما دعب يلوب جسمي يا دابا في الجدران من ولا أمال وأنا بلوهر يلوب جسمي يا دابا في الجدران سلا إلمي ولا أمال وأنا بلوهر ما زال للخير يلوب ويكشف في كبال البيس نهرب يا والمحبوس نبرا يا لبوا وفي خير الله في كبال البيس نهرب يا والمحبوس نبرا I'm
من يهوى
إنهم فيما يرى بهم دار العالي أبار الغنى أيارا من خليل جبار أغطى
من ببننا عتل ما ملا قلب مجرم للا ولا بجار ندى بالماء أغمضا يا الله يا
دفرت قتونا لا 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 دخل خجل
فساس رك لان ورانا تونتو اي دانو خامن نك لي تخ نين ديف كو موي عرف يين دون واخ اك دغلو بير يما تامبلي موي ات ارجوه الى قوم شاد تناول تكفنا يوم جمع الخلق نيرانا سيغ دامبي واخو كو سنغال بيتيم ريو لاكو واخي سي توكي با ñan sun borom ne ko rek ma ngi lay ñaan buma sama delu gi may nara delu wat ci rew mom moy ne na nek taxé kuma fa fekk la nek taxé kuma fa fekk bayit boowu ak yeneen ak yeneen motax li ngeen def ko di jëk nuy imam bi nga xamne mom ngeen ko jagle lon mu solal mako yalna yeex yalna bok ci cholukay aljana ya amin labistashiya bal magdi wal fadli wal ula wa fika min al akhlaq ma jasal kulla to mukhaddamat al amda ak diglo way diglen amidon tala xaw ko fil asray wal kull qatsan yoje teranga yalna nek ci nun te nek ci yeen yeen wa touba yembal nak olof neena kulim djum waye nekone da nga djum da nga dul matal non ni sante njabotou cheikh abdoulaye gi fi nekkone ak njabotou cheikh abdou khadir yenn la lepp seigne bamba la di sante tam imam bi nga xamne mom ngeen teggone yeri ci loxo mu solal nuko ak chef de quartier ak chef de village di sante nak wa daire bi li ne juñu motali la ndax yagoon nañ ko def bo doxé ay maître ci sama kanam señum lay djob daana ma defal lu melni ci téré bo kon nak dundal ngeen jëfam dundal seen jëf xamna mën no lim ñep way serigne saliw dañ ko jël ci wa daaira bi ci walu mat ñi walu ndaw itam nu tabal ci cheikh abdul admi mu nek sunu dom di bayiko fi de nu fek ci faran allah ke yendo allute djemu leena topto lumuy def da ngay na xamne rek mi ngi ci lu bax muy arafi serigne touba yi ak mbolen ñi mu bokalon bis bi di njang mi ba ci ñu fekkon mu yëkëti ñom ñëpp rek soxna ayda da lañ leen bëral tank spécial yow ak soxna yi mën mo lim ñëpp waye wolof daf na ko teural teural ko kon nak teural ñu mo waral teray bi nak moy xassidé borom touba yi ñu doon jang da waxon na cheikh abdoulaye ne ko buma ñew rek na tok ngeen jang ndax wolof neena ko am rak fer rawati na ko am dom waaw te ñom ñi biñu top suñu ginaaw di rek lañ bëggoon sama soxna ci yalla dogal mu lawlu ni ci fan yi sax san rahmat sambu jaare di jang ci ñu mu bisub aji mom wara jëm kul murid difa jang kul murid bambay lawon mu diko jang bo amut sam melni ci man lo xamni bimu garé poche bi ñene mut sam dafa melni seigne blat la ndax fi mako teggon mu wacc dugg sama nek ma jox ko mo agn mo ñamu andal genn jang fa rafahna ila al mai ak ya kitab al karim rabbi karim
men bu mama narona sol ci takusan yi xam ku cietal ba ngone fokk nga titeru sangu sol wat men bu momé la amon barke seigne bamba non la ko joxe mu sam karo billahi wallahi tallahi la ilaha lima yor ci yere barke dem bima jang ben tour la ne dina cheikh bis bu mo am temps genn ci lu bari joxe ko te ko xottuma ci len na ci joxe lu bari ndax li ma jekono tok jitlo ko diko jange ngeen tek ci mi mi ma jitlo safar lañ mako jox ndiarim te ma ki mako jox da ci xoti ñaar sol ben ba mu alaji mor mbay ñu bari xam nañ ko jitaay bi may jangal serignum ci daru kan ba tax na kon dal leble lu bax rek am solo wa jaddo ma amilu adir ben yéri bu may xoti amul ñaaw ba nono dañ koy xoti ñaaw ko jox mako kon nak ni ngeen ma terelé yal na li yal terelé non sant nañ bu baax yalla xamna ne deux heures la wara re joggé fi ndax cheikh abdoullah dafa non une heure nga ñew nu def lañuy def rek bu deux heures nga dem ndax dafa am sama set bo xamne no deuk fe ko rof nangul yalla deuk ma deuk ci darur rahman keur seigne mbacke madina sam sete day def fe goudi go xamne lu melni la ci yene yenam jojo nak ma beug dem motel ko correct kon nak amana nu yene tok fi jang ba ca kanam waye gona yaangi ni bin ñewé no ngi wacc ci keur seigne wasseynu sarus di sunu xarit bu ngeen xam nu yag lol ki ma len tuddu legi mo dawlu nu moy soxna ndey fall wasseynu tuddi na ma dom lolou doyatu ko mu tuddi wat ndey fall dom ñom ñaar ñep yalla len yalla dimbali degeural len ak njabotam gep nak njabotam gep ñinu andal itam ñi ngi ni tok abdullah tax neewon na ma andal yow dong bo ñe dina am ñu la aw waye walaf neena ñamu njulle sel baba ci la wara doon te ñom ay xéere lañu ci li may def ndax ak bëgg dongaleen ci tugal kenn ku ci nekk signentew mak yow ben contrat bi ngay ñew ci man nga bëgg señ bam bëgg xëssidé rek nga dal di ñew sobu momit ñom no ngi leen di ñaanal sama xol sedd na guuy ay dama bëggal rogu nekk rek jox ma ñaar téwul ma jox leen ko barke señ bamba kuma jox ñaar témèr da nga fi yag da nga ko bari lé ñaar témèr ñaari témèr jox leen mako dina ko jox ci loxop bismillah señ dam kan ayta mu taralé leen ko ngir jëm señ touba ndé man santana bu baax ñaw leen ñaar témèr law wa santana bu baax santana bu baax ñoomi sax sant nañu waaw fekk na rek waaw dolli rek waaw na ñew na ñew barke señ bamba kontanna na bari te barke barkal yaram ji barkal mom ma ngay defé bis bi nak police pekin ci buntu pekin xamna auto bi ni yor reet way ku muntele mo rek mu jéggal la ndax fofu da ngay dem tew fa rek waaw wa police pekin way ku muntele mo rek jéggal nan la dara jël def Yow yaa mel ba aljana sunu xol set na bax
nomi ñaan yalla yalla bu dal sa bande defal la tawfiq ak barke fa fay su ko defé rek mu melni jotaay bi bo señ abdullah asura la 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 señ jeex bo do bay xam kontan nañ lol lol yalla xam ci bay xex xex señ jeex yow li mo ngi neene jëgal bis muy def la 17 ci mbétu tam djou la ci ñepp tew dañu bëgg gëni do ñepp insha allah yalla nga té ay dégen té kenn baña manki wa yalla ko wa mbokk yi ñoo ngi sant yalla bu baax di jullu ci yonent bi ñoko gissando dono ñewon fi tay ci bis bu ndon fekke ci muy bisu sant soxna jaara sant cheikhul khadim wa am daaira mukhlibina mukhlisina ñu wax ni daaira bi amna ñeen fukki at ak ben ci ren bay fallu nday mo len ko don jangal ak seen doom yi ñu ñewon di len ko couvrir en direct yeumbal tv gis nga kaddu yi ngeen fi deg ak wax ju rafet ngeen fi deg ak jang mu neex ngeen fi deg ñu ngi ñaan yalla mi nga xam dero teewul ya na ko fekk at yu bari ken baña manke ci barke yenenbi sallallahu alaihi wasallam barke ci amad bamba salatu wassalam ala rasulillah.